Rewmi 24 TV. mi ngoog yéen a ko gis mu doon butéelu diwlin boo xamee ne yéen a nga ko gis ñu daal cee def nag li nga xamante ne mooy Pastef bu président Ousmane Sonko, Pastef bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Pastef bu patriote yi mu mel ne kon fi mu toll nii nag la ñuy wax rek mooy ñu bari ci patriote yi ñu naan Aziz Ndiaye rek moom moo def lii waaye nag lii du dara moom mi di Aziz Ndiaye kon daal gars yi nañ ko jàppee rek mooy dafa bëgg a buruxlu rek ngir mun a dugg ci affaire yi waaye nag ñu bari daal lañ ko jàppee rek mooy lii moom jërul sax di sori ku ne xam na ne Pastef ñoom ñu ci bari ñoo xam ne tey jii rek ñaa ngi koy tudd ak di ko tuddee bañ fi taxawee ne tas nañu parti bi di Pastef ñu bari dañoo kontaan noonu mu mel ne kon Pastef tasul benn yoon fi mu toll nii rek ñoom ñoo dirige li nga xamante ne moom mooy réewum Sénégal waaye daal kon butéelu diwlin bii nga xamante ne moom ñoo ngi koy gis ci gis nag li nga xamante ne rek moom mooy turu Pastef bii nga xamante ne rek parti bu siiw la ci àdduna bi mu mel ne sax ñu bari ci africain ñoo ngi koy jël di ko rek politiquer ngir rek projet bi nga xamante ne rek daal dina réussir ci waa Pastef kon daal butéelu diwlin bi moom ñu ci bari nag la ñuy wax mooy Aziz Ndiaye dafa rek bëgg a buruxlu ngir rek dugg waaye Aziz kenn mosu koo dégg muy tudd Pastef wala muy tudd président Ousmane Sonko wala keneen kon boobu bu demee ba jël diwlin daal di koy tuddee parti bi di Pastef la mu ca jublu moo ko xam waaye ñu bari la ñuy sàkku ne mooy impôt yi moom nañ ko daal di fay ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore usines yi Sénégal entreprise yi impôt yi moom nañ ko daal di fay ca na mu gën a gaawee mu mel ne daan kon butéel boobu yéen a ko gis diwlin la waaye ñu ngi ko tuddee ki nga xamante ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef